aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Namrud kenn la ci buur yi gën a mag ci histoire mu bokk ci buur yi nga xam ne dañoo yilifoon suuf si yëpp ak ñëpp ñu nekkoon ci kaw suuf. teg ci it moom mooy ki nga xam ne moo njëkk a jàng njibar ci loxoy iblis. moom mooy ki njëkk a woote ak uluhiya mooy ki njëkk a wax ne moom yàlla la. mu ngi cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Babel nekk ca Irak. mu bokk ci civilisation yi gën a mag ci histoire. yàlla suñu borom da ko joxoon lépp lu mu soxla nga xam ne ci ay jamonoom dafa nekkoon jamono joo xam ne dafa naatoon bari koom. mu nekkoon it borom nguur gu màgg amoon it maanaam benn armée bu am doole boo xam ne mboolem armée yi jamonoonte woon ak moom dañ koo ragaloon. moo tax moom Namrud moom daaw nangul woon am keneen kuy àtte ku dul moom, maanaam nangul woon beneen buur di nekk ci kaw suuf ku dul moom. ba tey tamit danaan wax ay nitam man maay seen boroom, maay seen yàlla, man maay ki moom suuf si. ñi nga xam ne nag ñooy population Babel mu ñu nekkoon ci Babel yi ñu fa dëkkoon, ñoom dañaan jaamu li nga xam ne mooy biddiw yi, ñenn ñi di jaamu jant bi. bu dee Namrud nag dafa defaroon boppam ab benn xërëm, benn estati di ko jaamu. mu digal leen it ñuy jaamu xërëm yooyu noonu. léegi nag Namrud ci ban askan la bokk? moom mooy Namrud doomi Kanaan, doomi Kawf, doomi Saam, doomi Nuux alayhi salaam. moom ak nguuram nag duré na ñeenti téeméeri at, mooy 400 ans la ak nguuram diire. nekk moom Namrud mu nekkoon ab buur bu am doole boo xam ne nag dafa rëyoon lool, ku beew, ku wedd xéewal yi nga xam ne yàlla suñu borom defal na ko. waaye yemu sax daan woote ne moom yàlla la, nga xam ne dafa yilifoon àdduna bi yëpp. moom mooy ki nga xam ne moo njëkk a teg ci boppam bi mbaxana yooyu nga xam ne buur yi dañ koy sol. moom mooy ki njëkk a jàng yëpp li nga xam ne mooy njibar. moo tabax yi gën a yéeme ci àdduna bi, ñu koy wax la tour de Babel. moom moo ko tabax, moom Namrud mi moo ko tabax. moom Namrud nag avant muy nekk buur lan la woon? moom Namrud avant muy nekk buur naka jekk yàlla suñu borom da ko joxoon xéewal gu bari. moom mu nekkoon ku mën a yàq, waaye nag ay mébétam yëpp moo nekkoon mu xëy doon ab buur. loolu rek la bëggoon, doon ab buur, loolu la bëggoon. ay reebam yëpp moo nekkoon doon ab buur. benn bis nag Namrud di sangu, ay jigéen yu bari daal koy wër nag. am benn waay joo xam ne dafa xoge daal dugg ci biir pare bi sol ay yére yoo xam ne dafa ñuul. waaye nag Namrud daal di yéemu naka la waa ji def ba dugg ci biir wanag boobu noonu. waa ji nga xam ne mooy ko xog ak ki daal koy wax di ko mel ne ku koy mbalak ne ko ndax yow yaay ki nga xam ne yaa war a yilif àdduna bi. loolu tax daal di Namrud daal di mer, ba mu mere mu digal ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram ñu rey ko. reyaale tamit ñëpp, jigéen ñi fa nekkoon ñëpp, ngir dégg gi ñu dégg rek li waa ji wax. ba nga xamee ne rey na waa ji nag ba sangu ba génn dugg ci néegam, mu fekkaat fa même waa ji mu reyoon taxaw di ko xaar. ci loolu nag Namrud daal di yéemu ne ko yow yaay kan? mu ne ko man maay boroom leer. bis ba nga xamee ne bind nañ leer, mu ne ko fekkee ne da ngaa bëgg a doon ab buur, bu fekkee da ngaa bëgg a yële suuf si ak képp ku nekk si kaw suuf, kon bokk faaw nga gis sama melokaan dëgg-dëgg. ci noonu nag mu daal di soppaliku. ba mu soppalikoo nag karawam gi nag dafa muuroon yaramam bi yëpp. mu nekkoon nit koo xam ne dafa am yaram lool. waajooju nag xam ngeen ne moom mooy kan? kooku Iblis la woon. Iblis moom moo feeñu woon Namrud noonu. ginnaaw gi nag mu daal di digal ki nga xam ne mooy Namrud pour mu sujjootal ko ci kaw, mu jox ko force, jox ko doole. loolu nag mooy première ndaje gi nga xam ne Iblis daje na koog Namrud. mooy première bis bi nga xam ne nit mu ngi siy jox boppam jinne ci kaw, mu jox ko li nga xam ne mooy pouvoir ak doole. ci noonu nag Iblis nag commencé nag di jàngal ki nga xam ne mooy Namrud, di koy commencé koo jàngal li nga xam ne mooy njibar, naka lay njibaree nit ñi ba moom suuf si. ba nga xamee ne jàng na moom Namrud, ba nga xamee ne jàng na
mboolem fanni njibar yi ba mokkal Iblis nag daal koy digal na ko nag da ngay rey sa baay bon da ngay rey sa baay ngir nga mën a doon buur mën a yilif àdduna bi mën a gën a yaatal sa nguur gi Namrud daal di def lool daal di rey baayam mu daal di mujjee doon ab buur bu mag bu am doole nekk it ab njibarkat bu mag mu déggal waa dëkkam ne leen da ngeen may topp comme ni ngeen toppee yàlla maanaam da ngeen may man daal xamal leen ne maay seenu yàlla. mu daal di jël benn baax na boo xam ne mu ngi ko defaree si or daal koy teg si boppam mu daal leen di wax ba nga xamee ne jël na baax na bi daal koy teg si boppam bi nag mu daal di wax ñun ñooy buuri àdduna. ci noonu nag armée Namrud bi nag sax di xeex ak yeneen armée yi nga xam ne ñoo jamonoonte ak ñoom muy xeex ak yeneen buur yi ba mujj nag daal di yilif àdduna bi. ginnaaw gi nag ba nga xamee ne xew-xew boobu xewoon ci digganteem ak Seydina Ibrahima xew na mooy ba nga xamee ne boole nañ ko Seydina Ibrahima ba mu woolu ko ba Seydina Ibrahima ñëw mu laaj ko ne ko ana lan la sa borom di def mu ne ko sama borom mooy kiy rey di dundal mu ne ko man tamit damay rey di dundal mu daal indi ñaari soldaar mu daal indi ñaari prisonnier rey kenn ki daal di dundal keneen ki mu ne ko mu ngi nii damay rey di dundal ci si noonu Seydina Ibrahima ne ko ki nga rey nii dekkalaat ko mu xam ne loolu mënu ko mu ne ko léegi lan la sa borom leneen lan la sa borom mënaat mu ne ko sama borom Seydina Ibrahima ne ko sama borom mooy ki nga xam ne mooy indee jant bi ci penku yow dee ko indee saw bu fekkee ne li ngay wax dëgg la ba mu ko waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy Namrud nag daal di xam ne nag daanu na mu xam ne it ki nga xam ne mooy seefam di Iblis ku daa lot ci loolu nag mu daal di wedd ki nga xam ne mooy Iblis daal koy wan ginnaaw ci noonu nag yàlla suñu borom ci mbaaxam ak yi yërmaaneem ci jaamam mu daal di yónni ki nga xam ne mooy Namrud benn malaaka ngir lan pour mu gëm yàlla waaye malaaka bi mu ñëwee woo ko ngir mu dugg ci islaam Namrud ne ko ndax daa am beneen yàlla bu dul man yàlla suñu borom daal di yónniwaat beneen malaaka muy ñaareel malaaka ba tey Namrud bañ yàlla suñu borom daal di yónniwaat ñetteelu malaaka bu ba mu ñëwee ne ko nag da ngay dajale sa mbooloo mépp ci diirub ñetti fan. ba nga xamee ne nag moom Namrud dajale na mbooloo mépp mbooloo mépp yàlla suñu borom daal di leen yónni nag benn armée boo xam ne ay yoola yooyu nag ba ñëwee nag lekk seen yàpp yi naan seen deret yi nga xam ne armée bi ñëpp daal di dee ba mu des kenn muy Namrud loolu nag daa am lu sa yàlla suñu borom namm ñëpp a dee ba mu des moom rek ginnaaw gi nag yàlla suñu borom daal di yónni beneen yoo mu dugg ci bakkanam jàll ba ca yóor gi mujj gi nag moom Namrud mu sonn lool nga xam ne du nekk ci jàmm lu dul dañ koo dóor ay martu nga xam ne daan sant ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram ñu di ko dóor ay martu ngir mu mën a nekk ci jàmm ci noonu nag ñu ne diir boobu nag mbugal mu tar moom noonu mu nekkoon sax na ci diiru 400 at maanaam kon daal moom li ñu firi mooy nguuram gi yëpp daal ci mbugal la ko dund loolu lay firi ndax dañ ak nguuram 80 ans maanaam 400 at la diire teg si it mbugal mii ko yàlla tegoon it 400 at la diire kon nag dañ ne 400 at yi nga xam ne ak nguuram moom la diire ci 400 at yooyu tamit yëpp moom kon Namrud mu ngi si doon dund métit boobu noonu yàlla suñu borom daal koy tegoon diir boobu nag message yi noonu nag ba mujj gi moom Namrud mu daal di dafa dof ngir dóor gu bari gi ñu koy dóor ay martu ci bopp bi mujj gi it mu daal di mujjee dee ngir dóor yi nga xam ne dal nañ ko dóor si boppam bi loolu moo tax nag mu daal di mujjee faatu moom Namrud kon Namrud nii la mujjee bu ngeen xoolee nag histoire bi nag lu ci bari tëb naa ko ci maanaam digganteem ak Seydina Ibrahima alayhi salaam loolu dañ koy bàyyi bay dugg ci xisab Seydina Ibrahima alayhi salaam gën a yaatal kon nag kii mooy Namrud mi kenn ki nga xam ne
mës naa yilif àdduna bi nag ba beneen yoon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu